Wala góor nag ñu lépp di Sëñ Tuubaa
lépp di sëñ Tuubaa kon muy lépp di sëñ Tuubaa Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf ba jaajëf Ahmadou Bamba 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 jaajëf jaajëfal Yàlla jaajëf jaajëfal Yàlla jaajëf jaajëfal Yàlla Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Yàlla nee na la jaajëf Yàlla nee na la jaajëf Yàlla nee na la Yàlla nee na la jaajëf Yàlla nee na la jaajëf Yàlla nee na la jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Xaadimu Rasuul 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 jaajëf Xabiibullaahi jaajëf Xabiibullaahi jaajëf Xabiibullaahi jaajëf Xabiibullaahi jaajëf Xabiibullaahi jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf
ajal yi sa lépp àgg liggéey ba ngi bëgg a mat yeesalaat liggéey baa ngi bëgg a mat nañu aussi na yeesalaat liggéey baa ngi bëgg a àgg may la oto mu ñëw may la oto mu ñëw liggéey baa ngi bëgg a mat na yeesalaat si Assane Ndiaye sama kër muy joxe waaw ay ca ay bismillah na yeesalaat ay ca muy bi bégee ay bégee Masair sadibatin jule beluk mat ngay deglu ma deloti fent abdaj masair sadibatin jule beluk mat tamarum ku cetal munan kailat nga jital dal munan kailat ku jital li ma jital lu la neex laaj ma seen mbir ma mu jital jarul ay gat ma juk far ni ko tuubal malaaka day gaañ faral jëbbulu moo gën torox su booba kaana ki ma àndal lu njëkk Tuuba faral jëbbulu moo gën torox su booba kaana ki nu àndal lu la neex laaj kaana ki nu àndal lu la neex laaj kaana ki nu àndal lu la neex laaj say ba maa gën a àndal bu leen ñuul njaay defal ànd bi yàlla Sëriñ Tuuba te yow ne di sa wammat nga jublu Tuuba Wala
لجملة الخلق من يختار من براها ناديته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من دخل فريقا رحمنها بجابر بالخلق رحمة من يغني عني سريما قرآنه خلاف خذومة المصطفى عن كل ما سدات وذاك من خطايا من جادهم فدا يا مالك الملك يا من جال عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جال coono ya ca géej ga coono ya ca géej ga coono ya ca géej ga guddee nga fu ne fanaan nga fu ne Bamba guddee nga fu ne fanaan nga fu ne Bamba guddee nga fu ne fanaan nga fu ne guddee nga fu ne fanaan nga fu ne tawte nga fu ne tawte nga fu ne ngir ñun tawte nga fu ne tawte nga fu ne Bamba tawte nga fu ne naaje nga fu ne tumuranke ca géej ga tumuranke ca géej ga tumuranke ca géej ga tumuranke ca géej ga coono ye ca géej ga coono ye ca géej ga Bamba def nga lu ne Bamba wax nga lu ne Bamba def nga lu ne Bamba jëf nga lu ne sunu amee jàmm sunu amee jàmm sunu amee jàmm sunu amee jàmm Bamba sunu amee jàmm sunu amee jàmm sunu xamee yàlla bay jaamu yàlla sunu xamee yàlla bay jaamu yàlla sunu xamee yonnen bay julli ci yonnen sunu xamee yonnen bay julli ci yonnen jumaa yi ci réew mi jàkka yi ci réew mi jumaa yi ci réew mi jàkka yi ci réew mi daara yi ci réew mi daara yi ci réew mi sunu talee màggal sunu talee gàmmu sunu talee màggal sunu talee gàmmu xoolal li nu am tey xoolal li nu am tey xoolal li nu am tey xoolal li nu mel tey xasida yi nuy jàng xasida yi nuy jàng xasida yi nuy jàng xasida yi nuy jàng magal gi nuy waajal magal gi nuy waajal Sëriñ Bamba jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba sant nanu la jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba sant nanu la jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba jërëjëfe Bamba jërëjëfe mbokk yi ñu ngi sakkuwaat ngeen rakat suuf ñu ngi sakkuwaat ngeen rakat suuf ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi sakkuwaat ngeen rakat suuf ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. nee na sëñ Baara mi ngi ci mbooloo. waaw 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 ñoo xam ne sëtu Serigne Baara Mbacké moom Serigne Touba mi ngi ci jotaay bi loolu sedd suñu xol lool kon bu ko defee mbokk yi noonu la wax nañu Serigne Touba li mu daj ngir ñun. li mu daan dundee ngir ñun di lekk am ñax di lekk am ñax ngir sunu jëmm yi di guddee àll ngir sunu jëmm yi di tawte ngir sunu jëmm yi ñun lan la ñu mën a faye Cheikh Ahmadou Bamba lu dul seetloo ko sunu bopp dox bu tar bii nga xam ni dox nañ ko génne sunu ñaq yi ku ko mënoon a am keneen suba boo bëggoon nga am ko boo ñëwee suba ngir am ko di nga sonn dig ñu leneen ngir ma nga am jotaay bii tey doo ko am lii sëñ Tuubaa rek moo ko mën a am ci ñun kon du ñu def lu dul jotaay bi dafa am ñoo xam ne ñoo nar jàjjoo liggéey bi te lii nga xam ne muy sonorisation yi ngeen gis ak yeneen yi nga xam ne mu ngi ci biir ak média yi ñu doon seqal dafa am lu ñu war suñu digg ak ñoom te
te ñun ñëpp buñ jógee fii kenn ku nekk da ngay delluwaat sa yitte buñ leen bàyyee mukk liggéey boobu ñu dese ko ba duñu tal màggal gi kon ñuy sakku addiyee Cheikh Amadou Bamba bu ñu leen jàppalee ngir liggéey bii ñu mën koo mottali bi fi jógee ñu soog a àggale kaddu yi ñu ngi laaj addiyee Cheikh Ahmadou Bamba góor jigéen. képp koo xam ne doon nga màjjal itam te yàlla dogal indigoo si egseegul fii képp koo xam ne doon nga màjjal itam te yàlla dogal liggéey bi taxoon te egseegul fii ñu ngi lay ñaan nga egsi fii joxe ko ci liggéey bi. acca gars yi ñu joxe addiyee ji na ñëw addiyee ji na ñëw ñu soog a àggale liggéey bi guddi na sëñ Touba day lu ne daj na ko ngir sunu jëmm liggéey bi ñu doon liggéey dox bi ñu ci dox li muy métti moo ci gën a yomb waaye ñi nga xam ne ñoo doon guddee fu nekk di réunion ba ay 2 heures du matin di jël ay matériel u jàmbur duñ leen bàyyee liggéey bi buñ fi jógee nañ leen lamb poos yi ñu jox leen addi sëñ Touba ngir buñ fi jógee ñu mën a tal màggal gi mbir mi amul autorité bu ñu ko parrainel kenn moo ko moom muy sëñ Touba ba kere ñuy laqas sunu ruugi di ko yóbbu amul kenn ku ci am cër du kenn ku ci am cër ku du Cheikhul Khadim gaañi nañ lamb poos yi ñu jox ko gaa yi ñu mën a àggale liggéey bi ñu ngi sant mboolem presse boo xam ne teew na fi nag du ñu limee du ñu matal waaye gis nañ ñëpp sant nañ leen bàyyee nañ leen ki ngeen xam ne moo tax ngeen ñëw muy Cheikh Amadou Bamba moo am pay yal na leen fay ñu ngi sant bu baax monsieur le gouverneur moom mi nga xam ni moom moo nekk ci bopp dëkk bi ak monsieur le préfet bi nga xam ni moo fi nekk ak sous préfet Faye jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax ba lépp yomb si nun ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye noonu la ñuy sante ki nga xam ni mooy monsieur le maire Ousmane Babacar Diop ñu laaj addiyee ji damay njëkkante ko waxtu moo tax ma dugal nii addiyee ji lay laaj. Momar Sadio yaa ñi nga àndaloon ci addiyee ji ñu ñëw ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi woon ci addiyee ji nga indi ko fii. mbooloo mi bu ñu jugee fii ki tax ñu xam lii ki tax ñu man lii muy Serigne Saliou Touré këram lañ jëm sant ko soog a jiwee. La ilaha
Baay Faal Baay Faal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bara jërëjëf Serigne Ousseynou Ndiaye ngay ak fukki at ci ren ñoo ko àndandoo di def liggéey bii dellu ci ginnaaw benn yoon man bu defee dañuy jox sëñ Mamour Sougou moom it mu feeñal yéene may sàkku na ci côté bi ngir jëmi Serigne Touba ñu arrière bu ñu tere ngir jëmi Serigne Touba côté bi ñu ngi sàkku rek ngir jëmi Cheikh Khadim ñu àgg suuf sëñ Mamour bismillah wala ma kamalam ta kuntalam ما بان وما ليس يدين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بالكرم والخلق لم ينقصاتي جالب نيراني او جالب العري والخسران لم ينقني درر نار الدنيا واحتسني الباقي بخير سنيا ملكني ما لم يبيعني وحاسني بقاه بالمن كرامة كتاب من رفعني به إلى الجنان مصطفاني ماما أبنها نفوسا na ngeen déglu mbindam bi borom arasmaas sëriñ bés bu alam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba la di rambaas sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yooyo taas dama yëpp saxaaram ca laaji may paas sëriñ bee ko nuroo Mustafa ba juumoo bu di xullan wongoolu su joxum la indoor sa gaay tey ko tey na ko samaar te baatam la ne tollat ba tiimi laxyaar moom rëyul tuutul gàttuloon ba dinduwoon bu daaree bu ko toog bu daa saxaw mooy yaa ko di sanaaw te sara layla aw sira di sara wa naara layla te sopp sëriñ Cheikh Massamba sëriñ Bamba raan yaa ngi ko daan fii te wàllu lay yor sumuutul xëy maaw ba buusu Muusa te way dee nga dekkal te woon na Isa ne ko tufli salo wi dafal ko busra mu tàggoog lori dunya kasaaka uxra ba nuuxul yabe gaalam nga fulku masoon la sawaay defi jaari di fulku masoon ba Yunus ba tey géejam ba jën wa sabaal la sawaay na tegal waan yab ko ci gaal ana ko fi gën a ko ci Sëriñ Fallu jërëjëf sëñ Mamour Sougou ñoo ngi sakkuwaat ngir jëmmi Cheikh Amadou Bamba ñu am suuf wax dëgg yàlla taw bi mi ngi ñëw te dañu bëgg ñëpp àggal ñu ngi sakku ñii ñu àgg suuf ñu jëm si tey àgg nañ suuf ñaan nañ leen ko ñu jëmmi Serigne Touba ñu jëmmi Serigne aywa sëñ Xabar Ngay daa def seen mbokk yi ñu àgg suuf rek su ngeen déglu xasida yi سفر بمسة جنة سفر بمسة جنة سفر بمسة جنة سعد لي رب البرية البدن سعد لي رب البرية البدن الصدقة ونحلوني بالدم هديتني ربي بسوى قلم ششت عني ذاك الولم وفاتما شعر وما بطن مني منورا بفضل لي حبا باركت لي في من جلا ومستكن والساهر
والباطل فيك سكن ولفتني واحتجت لي هذا الزمن وكنت لي بالانتهاء بالأمن شاقيتني ما بخيبك إهدرا سافدت جندا خلاتي بقلب شهدت لي بمن كفاني محن يا من لفلكيا بفيدك سان جسبت لي سر النفاس ثابتا بكل فاء منهم ليس عدا نفعتني مثل الفروج والسنن والسي والامراك والصمت منا نبهتني السبتان يا سن يا من لحوم مني دامان تسن هربت حدام بمن ربي لحن وقريت الرد وحتى لم يحن طيسي الأمراض شهقة البدن وبحر بي محرجا بيدا إلى الجنة التي وعد متقون بحب قديم الذي كان لحوم بكرمه الباقي القديم بلا مكر ولا قرور ولا سراج ولا آفة ولا قدر والله على ما نقول وكيل والله على ما نقول وكيل لله ما كتبته من جيشة لله ما كتبته من جيشة ورسول قد من جيشة حجة دم يبي شكر والنبي خدم ساتر إلى دخول الجنة إلى دخول الجنة خدم الحسن وقري فتنة حنيد بسام الأجور وبالسوابر عن أسد الدهور في الدمهد وبيرابه لنا فايس أو صالح لنا خالد الأجور والمصالح كسبس المصالح والمصالح يا jamono ji suñu Bamba fi ne ku fi nekk suñu Bamba fi ne ca kaw ku mënul ba lu yàqu yawaat jamono ji suñu Bamba fi ne suñu Bamba daa yaatu daj na kapp fu ne kër suñu Bamba yaa ngi daleen suñu Bamba fi ne nan ko wax ci kaw tubaab bi ko yóbbuwoon bon ngir def ko lu ne mënuluñ ko dara indi waat ko naan ko suñu Bamba fi ne tubaab bi ko yóbbuwoon bon ngir def ko lu ne mënuluñ ko dara indi waat ko naan ko suñu Bamba fi ne ku dem Espagne ba France murid bu nekk nan kii maa koy dalal mbaa ñu yóbbu ko ci kër Sëñ Tuuba ga naan ko suñu Bamba fi ne Sëñ Bamba fi ne nee leen moom moo fi ne Sëñ Bamba fi ne Sëñ Bamba fi ne Sëñ Bamba fi ne loxo ca kaw Bamba fi ne Bamba fi ne Bamba fi ne Bamba fi ne loxo ca kaw Bamba fi ne Bamba fi ne def leen ni ca kaw ca wax fii suñu Bamba fi ne léegi départ Mbour kii wax na jigéen si mu jël kaddu waaye wala ñu kii ñu jox départ instant tamit dina ko fa jël kaddu ak départ si la Senghor ak ki nga xam ne mooy Sëñ Xadim Njaay bismillah Sëñ Xadim bismillah. bu ñu jógee fii Thiès TV mooy suñu siège bi nga xam ne lépp lu ñu liggéey ak ku ñu war a jox xaalis foofu lañ la koy joxe la fa def ci dërëm ñu seet ni ñu koy séddalee presse yi loolu moo fa nekk waaye amul dërëm bu ñu denc mu jëm déwén na leer ci ñëpp kon buñ ko wootee tey kuy ñëwati na nga gànnaayoo donte ñaar téeméer la wala téeméer nga gànnaayoo ko indi ko ci liggéey bi ndax laaj at yi sax waruñu
ñu taxaw fii di laaj wala yaakaar dañoo am lenn nit soxla wala dara waaye ñu ngi sàkku daal ni képp koo xam ni yaa ngi fi ñëwati na nga gànnaayoo dara indaale ko tàmbali ko ci liggéey bi ngir jëm Cheikh Ahmadou Bamba loolu nag kenn waxloo moo ko maa ko waxal sama bopp waaye xam liggéey bi fi mu toll ak li nga xam moom la ci gaa yi daj ba defee dañ jox kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Aline Diop moom mi nga xam ne moo daan guddil bëccëg ñun bàyyi ñu doxi suñuy soxla moom muy wutuñu ci liggéey bi ni ko Khadim Ndiaye waxee léegi noonu la demee dañ koy sant bu baax a baax. dafa daw yaram ndax li fi jib lépp benn jëmm moo ko waral muy jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom rek moo génnoon këram jaay njabootam jaay alalam jaay ak dundam ngir suñu jëmm yi mucc kon bu ñu goree ne ko jërëjëf jërëjëfe borom Touba bis bi li ñuy teg ci ñun bari na lool ndax mooy bis bi nga xamante ni moo dagg buumu jàng ci ñun mooy bis bi nga xamante ni moo ñu goreel ndax ku ne bis bi ne bisub màggal ndax màggal lañ ciy waaj te sëñ Touba bi mu jigéen ne xarajtu yawma sabti saaminil xasar nii xidmatil muxtaari fii tëri safar ñun rek ñoo ko waraloon bi muy génn këram ca Mbacke Jolof Mbacke Bari Jolof ñun rek ñoo ko waraloon kon nag bu ñu goree war nañ koo sant war nañ koo doxal waaye ci biir cant googu it nañu xam ne lépp lu am ci àddina ñu ne ko sottal kon ñu ngi sant ñi nga xamante ni ñoo jugoon ngir caravane benn fan safar ñu ngi leen naan jaajëf ndax amuñu seen fay xam nañu Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor ngir waa Thiès ak li ko wër ci biir cant gi it ñu ngi sant waa instant ci ndigalu jëwriñ sëñ Mor Seye waa Diamaguène waa Cité Senghor ak waa Sampaate ak mboolem gox yi sant wéru instant ñu ngi sant bu baax ñi nga xamante ni ñoo jugee ci gox yi nga xamante ni ay gox yi fasante koo lañ ngir jëmi bis bii rek te Sëñ Tuubaa rek ko waral mën nañ cee tudd waa Kër Mor Ndiaye waa Ceneba Gaar waa Kaba ci ñi doon sëñ Bas Faye ak sëñ Xaalid Faye mën nañ cee tudd it waa Tiwaawan Mbaaru Xasida ci ñi doon sëñ Yuusu Jóob ak waa Mbaaru Xasida yëpp mën nañ cee tudd it waa Mbuur ak waa Dakar kon daal ñëpp ñëw nañu mel na ni bis bi ñëpp ñëw nañu di tax nag bis bi ñëpp di ko def ñi wuyu si ñun waa Thiès nañu xam ne Sëñ Tuubaa rek ko waral pas-pas bii ñu yor fii Thiès munoo dem fenn ba fekk ko fa li ko waral nit Sëñ Tuubaa la ñu ngi ciy ñaanal Sëñ Saliou Touré suñ borom doon li ngërëmam ci barke Sëñ Tuubaa kon daal ñun waa Thiès bu ñu war Sëñ Tuubaa ci pas-pas bii ñu yor bu ñu war Sëñ Tuubaa mukk nañ xam ne bu ñu wéetee Sëñ Tuubaa la bu ñu wéetee ko Sëñ Tuubaa la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل وسلم وبارك عليه bokki taalibe yi bokki Kees noonu ngeen di nuyu noonu ngeen di siyaare noonu ngeen di ndokkeel bu baax ci jotaay bii nu bokk fukki at ci la ñu koy defal Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ko fi nekkal jàmbaar ji yàlla fi doole yàgg lool ànd ko wér waaye ak mboolem rakam yu baax yi ak mboolem taalibe murid yi waaye ak mboolem kilifa yi diine ci Sénégal ak àdduna sépp ak mboolem jullit ñi donc siyaare baax Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xam ne moom wuutu Serigne Saliou Touré di ab xalifaam ba noppi ngi teg ko fi mu nekkal fi Sëñ Tuubaa donc koy siyaare di siyaare rakam yëpp ak mboolem kilifa yu dëkk bi kilifa yu dëkk bi bu ma leen bëggee lim dana xat waaye Serigne Abdou Lahad Touré mi ngi nii teew di rakk Cheikh Ahmadou Bamba Touré dafa taxaw ba yàgg mu tuut taxaw tekki laxasaayam maanaam kàllaam mu teg jënd ko ci baatam takk ko ci ndiggam jooy na fi jooy yàgg waaye ma ko xoolee ma xam ni nii rek la mën a mel ndax war juróom nga Sëñ Saliou Touré jooy na ba tàyyi suñu kanam ngir jëm si Ahmadou Bamba kon kilifa dëkk bi yëpp gaa yi jiitu tudd nañ leen ñoo ngi leen di siyaare di leen sant mbokk taalibe yi wax nañ li ëpp ci kàddu yëpp maanaam wax nañu ko leen rek moo des mooy ñu xam suñu bopp ñun ñu am lii ñu xam suñu bopp billahi wallahi taalahi duy caaxaan de waaye lii ñun rek ñoo ko am Sëñ Tuubaa mii ñun rek ñoo ko am te loolu jëratul leer Sëñ Tuubaa
ku am taalibe yu mel ni ñii mu am gaa yi baax bare na waaye kenn amul ñu mel ni ñii sëñ Touba ku am dëkk bu mel ni dëkk bi mu am muy Touba dëkk yi bari nañu waaye wallaahi Touba benn dëkk la ci àdduna kan moo am xalifa bu ko fi nekkal te mel nii mu mel ku ko mës a wuutu rek mat na sëkk place ba rawatina Cheikh Mouhamadou Mountakha mii xool leen ni mel xool leen ay jëfam xool leen ay waxam xool leen fi mu toll ci borom subhanahu wa taala xool leen fi mu toll ci ak taalibe loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko am waaye kan moo am xasida yi Sëñ Tuubaa yi kan moo ko am xoolal ni mu bare ni mu barkeele ak nit ñi ci dund ñëpp ndax barke bu bare xasida yi Sëñ Tuubaa yi fi mu àgg ci suñu borom ak ni mu mel ci Rasulullaahi ak ni mu mel ci mën a defar ab jàmm Sëñ Tuubaa rek moo ko am mbokk taalibe ku am bis bu mel nii bisu màggal gi Sëñ Tuubaa rek moo ko am kon nit ñi nañ xam ne nangu dëgg mooy ak mbaax dëgg te ñàkk a maanu mi ngi àgg wala mu tàmbalee ci ñàkk a yemale lu yëmul maanaam nga bëgg a yemale lu yëmul foofa la ak ñàkk a maanu tàmbalee dëgg ku bëgg a yemale Sëñ Tuubaa kenn maanu woo billaahi wallaahi ku bëgg a yemale si Amadou Bamba ak kenn maanu woo waaye dama ne ala kan lañu mës a génne ci am réewam ngir sànki ko sànki laa la tukkiwul ngir wuti xaalis tukkiwul ngir benn projet dañ ko fekk këram tooñ ko te dara taxul mooy ba gim bëgg Rasulullaahi di ko liggéeyal taxaw tam ci jàmm boromam ñu dox di gëm ak loolu ba atte bu dëng tooñ ko génn ko ci réewam mii mu am ci àll bi juróom-ñaari at ñu def ko lu ne ci ay natt wax ngeen ko léegi nattu yi kenn mënu koo lim Sëñ Tuubaa nee na am na ci natt yoo xam ne sama ngor damaa mayul sax ma di ko wax waaye ñoom say tubaab bi seenu saay-saay mayu leen di ko wax waaye dama ne loolu am na ab tënk gas gi nga doon kamb goo xam ne mat na fanweeri mètre fexe ba mu tàbbi ca biir ñu suul ko dem bàyyi ko fa alxamis ba mu dellusiwaat loolu doy na sëkk ci xam ni kon la jëkk ñuy def loolu ak la mujj loolu luñ defaat rek mënul tolli loolu mukk jëmu juy xool nga wax ci kamb 30 mètres waxuma la 5 waxuma la 10 waxuma la 15 waaye 30 mètres loolu da nga ciy xamee ne kon kii li mu bëgg ci lor Sëñ Tuubaa ak yéen ji ñu am yéen ju tax ju soxor ju métti la waaye Sëñ Tuubaa ca ngor ga ca jom ga ñun li tax ñu war a am jom mooy Sëñ Tuubaa musul jaar fenn ñu nettali ko benn murid sëkk Sëñ Tuubaa musul jaar fenn ñu koy nettali benn sénégalais sëkk Sëñ Tuubaa musul jaar fenn ñu koy nettali benn nit wala benn julit sëkk fu mu mas a jaar siggil na yàlla subhaanahu wa taala siggil na Rasulullaahi waaye siggil na lislaam waaye siggil na aw ñoom yëpp Sëñ Tuubaa musta juum musta tooñ kenn tubaab bi dañ koo téye fanweeri at ak ñett di ko yóbbu fu leen neex di ko def loolu leen neex mun leen lépp lu ngeen ma sant baa nga bëgg ma ko def te du ak mooy yàlla du ma daw du ma ko may waaye li ci gën a yéey mooy bi natt yëpp jeexee bu ko neexoon fayu baa mu ñaan leen yàlla ndax yor na ay mbóot yoo xam ne bu ko neexoon ñëpp dee waaye dëggal ba itam mbóot afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu anfa'u jéggal naa leen ngir jëm yàlla mi la sama diggante yéen kooku moo gore kooku moo baax kooku moo teg kooku moo rafet jikko waxuma la baatin waaye Sëñ Tuubaa day ko baax bu ñuy wax baax ki gën a baax ci àdduna mooy jëmmi Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa baax buñ ko waxee day mel ni dafa tuuti ndax baax waaye Sëñ Tuubaa dafa baax xool leen fi mu jaar rek mu def waaye Sëñ Tuubaa dafa baax Sëñ Tuubaa ko rafet jikko la Sëñ Tuubaa ko sell la Sëñ Tuubaa ko bëgg ñëpp jàmbal di ñaanal bay ñaanal sax ñu ko bañ ñëpp xool leen ñaanal gi ba léegi kenn gisul ku bind lu toll noonu muy irham jamii al wara te dëgg la ci moom ndax musul wo nee na sama mbir rey sax luy lor bokku ci rey jaan baa rey ump sax bokku ci sama mbir ngir mën leen gu bari kooku mooy suñu kilifa kon ñun murid yi nan xam suñu bopp tuuti ci ginnaaw rek Sénégal yëngu woon na am na sax murid yi juum topp ay politiciens ba wax yu ëpp waaye gis ngeen ku waaye génne Sëñ Tuubaa doon nga sa loxo ci ëkk am réew mënut a ñàkk ko jiite waaye itam am réew mënul ñàkk zahir waaye am murid lépp luy dox diggam ak Cheikh Ahmadou Bamba lu mu ndur lu am njariñ lu koy lor képp la waaye lu ko jariñ Sëñ Tuubaa daa waxoon ni yéen murid yi yéen taalibe yi na ngeen xam ni lépp lu ma deful waxuma ko néew ma baaxul de lépp lu ngeen dégg ñu ne lu baax la te man defuma ko waxuma ko néew ma baaxul waaye su baaxee yéen baaxul leen yéen ndax ab liir meew nday moo gën ci moom te boobu yéen maay seen nday ñun Sëñ Tuubaa rek a baax ci ñun loolu xam suñu bopp lépp lu baax ak lu mu baax Sëñ Tuubaa defu ko Sëñ Tuubaa waxu ko loolu lañ ko fa bàyyi Sëñ Tuubaa ne su baaxee
baaxalu leen yéen ndax yéen maay seen ndey te lii nag liir yoonam ci boisson liir yoonam ci ak ginaar liir yoonam ci pomme liir meewam ndeyam képp a baax ci moom sëñ Tuubaa ne yéen maay seen ndey mbokk taalibe yi dañ xam suñu bopp sëñ Tuubaa nee na sama bis bii di bisu màggal gi néew ma moo gën tabaski de waaye moo gën ci yéen sëñ Tuubaa daa xam lislaam te lu wax koo dégg xam ko dara jëmu nee na sama bisu màggal bii néew ma moo gën tabaski waaye yéen sama ñaŋ bis bii moo gën ci yéen kon nag bu dikkatee ku ci am ñaari xar na rey benn bi ci tabaski benn bi mu denc ba màggal ku ci amul mooy benn xar képp na bàyyi ba màggal ñëw loolu dañ ko war a xam nit ñi bëree ngi tabaski bu baax di topp di tam xarit di korite te bu màggal dikkee ñu yàq bis te loolu benn bis boo sonn nag coono boobu la def ci màggal war nga sëñ Tuubaa murit war yoo xam loolu ngeen jéggal ma murit bu def ci tabaski baa ak màggal baa ak korite baa tam xarit baa beneen bis loo xam ne defoo ko ci bisub Sëriñ Tuubaa bii boo nee Sëriñ Tuubaa la gënal lépp ndax dëgg la nañ xool bu baax suñu pas-pas suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa lu coow yi bari bari kenn mënu koo nax te Sëriñ Tuubaa bañoon na lool ku koy tëkkaalee baa koy booleeg dara bari na murit yoo xam ne fi mu ne nii bu ñu leen seetoon dëgg ndax Sëriñ Tuubaa leen gënal wallahi du wóor ndax seen i jëf wanewu ko te am murit ñeenti melo mooy ay meloom Sëriñ Tuubaa nee na as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaalu amrihi haysu warat wa tarku l-i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fima qad raw wa ma'a sab'u l-ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa haadihi sifat min al-muridiina fayru bi shixaar melay murit Sëriñ Tuubaa nee na ñeent la bi ci jëkk mooy dëgg ci bëgg sëriñ bi as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad mooy dëggu ci bëgg sëriñ bi gën na lépp waaye li fekk am na lenn luy tax yem ak sëriñ bi sa xol ba bu xëccu woon ak yow ci Sëriñ Tuubaa loolu ëpp doole Sëriñ Tuubaa gënalu la moo xam jigéen la moo xam politicien la moo xam xaalis la moo xam ak pan la képp koo xam ne am na leneen lu la gënal Sëriñ Tuubaa baa mu tolloog moom amagoo buntu booy nekkee am murit ndax sa bëgg Sëriñ Tuubaa dëggoogul kon nañu xoolaat suñu bëgg Sëriñ Tuubaa rawat na nag ki dem mbalaan politicien sangam bu waxoon ki nekk Sëriñ Tuubaa wax ma bàyyi ko allahu akbar murit bu ko mos a wax bay boo nga saxul tuub ba keroog ngay dee ku mos a wax kaddu googu ngir kenn ba lenn saxul tuub ba keroog ngay dee kaddu gu diis kenn ngoog ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa su waxoon keneen wax ma bàyyi wax ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa te am na murit bu bari ko wax waaye léegi ñu xam ni kooko jëru ko léegi rek ñu xam ni kooko jëru ko kon bëgg Sëriñ Tuubaa bu wér mooy jiitu ci ak murit lan moo ci topp bu la digalee nga jëfe ndigal murit amul droit naan ndigal lii baa lee dañ lay digal nga jëfe te boo koy jëfee doo sikki sàkka donte sa bi xel la sax doo xalaat naan est-ce que lii da nga koy jëf am nag wóorute mooy ñeenteel bi ban mooy ñeenteel bi doo am tànn am murit amul lu mu war a tànn bu sëñ bi ne daa weex nga ni tànn bu ne daa ñëw nga ni kukk waaye murit boo xam ne sëñ bi lay wax ngay débat ak a seet ndax nangam bis boo deewee ndax dina gis Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag waxoon na ba muy jógee Jolof benn naan dañ ko parce que yaa ngi nii jëm Thièyeen yaa ngi nii jëm Njaaréem boobu ma nga Thièyeen jëm Njaaréem te man mag laa ma bëggoon nga jox ma ñaan boo xam ne su ma faatoo ñu mën na ko robaale ndox boobu ba xam naa la gisaat am jëm Sëñ Tuubaa ne ko yow xanaa xamoo ni ñi ma yaakaar loolu ñëpp buñu faatandoo woon man na maa nangoo ñëpp bu ñu sulandoo ñëpp man nangoo leen ci bàmmeel waaye nag sama wax ji ku ko dégg naa ci teg ni murit bu ñu dugal ci bàmmeel te gisoo ma da tax gisoo ma yaa ko wax mbaa yaa ko def murit bu ñu dugal ci bàmmeel te Sëñ Tuubaa ñëwu fa da tax ñëwu fa yow la de waaye moom man ko ko sëkk nañu xam fi ñuy teg Sëñ Tuubaa am na kilifa gu mag Sëñ Tuubaa daa yónnee woon ko ci Njaaréem mu yéex a ñëw lool ba am ñetti fan ba mu dikkee Sëñ Tuubaa ne ko ndaw laa yéex a ñëw am lan la woon mu ne ko Mbàkke dama doon àggale samay lawraat mu ne ko da ngay jàpp la nga nekkoon wala nga jàpp ma bàyyi la nga nekkoon waaw da ngay jàpp la nga nekkoon wala nga jàpp ma bàyyi la nga nekkoon waaye Sëñ Tuubaa doo ko yaakaar ba lépp di beru fenn daan dayee leen kon mag moomu la mu ko wax ñun ñëpp la ko wax képp koo xam ne dana dox sa diggante ak Sëñ Tuubaa da nga xam ne juum la Sëñ Tuubaa bu dana dox suñu diggante ak moom waxuma la alaxira waaye adduna ji ñi fi nekk ñëpp di ay kilifa diine ana kan moo ci ëpp ab sac ñun ana ku ñu ab sac waxuma la alaxira waaye adduna ji nekk murit lu ko gën a nekk ñun noobul dëgg mooy am murit du siis murit du añaan murit du nay murit ñëpp a baax lépp loo seet ci jàmm yàlla ñoo ci man jàng alquran ñoo ci man bu dee joxe aw ñam ñoo ci man màggal gaa ngi nii bu fekkoon murit yi tamewuñu buñ màggalee ren duñ màggal déwén waaye màggal gi bu jàllee yeneen i màggal lay ñëwaat ñu koy màggal di ko màggal te yàqu suñu def dara kon murit du nay kon Sëñ Tuubaa dañoo fàggul ay jikko yoo xam ne ñu nekkal ci kaw suuf
te bokk na ñoom seen Touba xam nañu ñun li ñu am doy na sëkk kon nan xam suñu bopp murit yi nan xam suñu bopp nan gën a teg sëñ Touba fañ ko war a teg sëñ Touba nag waxoon na ne jógu fi te lépp lu mu mos a wax bind ko bàyyi ko fi ba mu waxtaane ko mag ñi gis nañ ko ba mu fi jógee léegi téeméeri at yi mi ngi soxla man ba ki dégg ba muy dem Touba fukki kër la Touba tolloo tey jii Touba ñaata kër moo fa nekk kan moo ko mën a xam kan moo mën a xam ñaata kër moo nekk tey Touba te suñu Touba ba mu koy ñibbi si fukki kër moo fa nekkoon amul si fukki kër kon la moo waxoon ne xultu wa ayaamis dara bu muusi ba fustu bil xaw muusi bil xaw muusi daa waxoon ne sama tay bi rek mooy gën a kawe mooy gën a màgg sama démb suñ Touba mbir mu nuy yokkoo mbirum kenn yokkoowu ko foo dem gis fa lu wàññi ba mu des mbirum suñ Touba magal gaa gën a kawe Touba yi gën a màgg sëñ Mountakha projet yi gis ngeen ko université bi 37 milliards mu jël ay jàngalekat jël fa ñuy toggal dong ya ak ñu leen di fóotal ñuy jàng alxuraan di jàng xam-xam te kenn du fay kan moo ko am ci réew mi bu ko mënee sax ab dëkk waaye Sénégal bu ne kat kenn am fi université boobu sëñ Touba rek moo ko am kon ñun am nañ fi nañu doy sëkk ci lu tax ñu war a jàpp sëñ Touba kon ku boole sëñ Touba dara yaa ko tey ku def ku boole sëñ Touba kenn yaa ko tey waxu boole nag nga koy boole ak politicien boo xam ni xamul ci boo xam dara xamul ci mbiram dara nga di ko topp ay xaar ak projet ba tax nga sàggane sa digganteeg sa bànn sa digganteeg yomal qiyaam sa digganteeg sirat te kii ne la li kulli man biya taallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja man ku aju ci man da ngay mucc ci nëg na fi adduna ak nëg na fi alaxira sëñ Tuubaa man loolu defal na ko ñuy aj ci koo xam ne xamul këram dafa xew xamul mbiram buñ defati loolu maa ngi jéglu bu baax kaddu yi daa mënu woon a ñàkk ndax ñu tey ñëpp xam nañ li ñuy wax waaye nag fàttali rek moo tax ñu ko def